Yéman salaamaaleykum je m'appelle Mouhamadou Fall alias Dimi problème borom rang muy gaaw borom lu xew TV wu tey nag maa ngi yaraax seet si sama benn grand tailleur Makhtar dem grand tour bi naka la. Makhtar Gueye Ndioro. ñu fekk la sa page tailleur ngay ñëw ngay job naka liggéey mbaa mi ñuy avancé. waaw ñu ngi góorgóorlu ñu ngi sant yàlla bu baax kay ñu ngi góorgóorlu dañu ngi suturlu de. te métier bi yàgg nga si. waaw yàgg naa si moom. waaw mais après ñaata yaa ngi si métier bi. non yàgg na Mbacke laa commencé di ko jàng. Mbacke. waaw. jàng sama métier beru après ñëw def embauchement. dem naa tukki. waaw jot nga voyagé. jot naa voyage dem naa Nigéria plus de 10 ans. 10 ans ko Nigéria. Nigéria liggéey fa. après ci laa ñibbi si taxawal sama benn petite entreprise. mu ngi nii maa ngi ci suturlu. parce que ñoo naa fi fekk la fi ak say employés ñu ngi si biir di liggéey. waaw te place bi lu mu tudd. maa ngi ko tuddee sama village. la mu tudd. Kayel. waa Kayel. Kayel fashion design. waaw yow da nga faire quoi waaw da nga faire la moo tax tuddoo ko comme gars yi ñu tuddee seen place yi ay chon ak ay lu kenn mais sa village nga jël tuddee ko sa place. mais tamit dama fier sama village. parce que fa laa juddoo màggee fa yaroo fa xamee fa lépp. ñu teete ma am fa lu bëri tamit nekkul village boo xam ne ni tamit. dëgg la n'importe quel village la lu nekk fa. dëgg la dëgg tey la ngay conseillé tey sa mbokku tailleur yi tey loo leen di conseillé. nekk si rek gëm ko góorgóorlu. rek am patience. surtout loolu nag. te boo yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi amuñu métier nanguñu job ba tax na boo gisee tey dee bëri si géej gi loolu boo gisee xam naa ne ñàkk métier moo ko waral man si li ma gis quoi. surtout loolu nag moo ci gën a nag ëpp importance nag. booy ko si jàng école xoolal réussir te bal nga jàng sa métier bu mu mën di doon baax na bu bënnee rek amal la njëriñ. parce que tukki tamit beneen affaire boo tukkee amoo diplôme jàngoo métier. ngay sonn dara nekk sa bopp da nga ko fay sonn rek. ngay sonn de wax dëgg yàlla am na ñu nekk foofu ñibbi si moo leen gënal sax toog foofu. dëgg la parce que tamit ñàkk métier bi moo ko waral. tey la ngay ñaax tey boo nga xam ñoo jël intention di dee si gaal yi di jaar si gaal yi te gis na ni ñu si dee bëri na. ñu arrêté man sànq rek maa ngi koy wax booy yi ma ne man de 400 mille yi ñuy wax ak 500 mille tey su ñi ñu war ni di ko demee ci gaal yi man su ma ko amoon tey jii dolli ko ci sama kii bii nii dinaa passé fii. ba benn instant bi. waaw parce que patience rek. dëgg la wala benn 400000 jënd na ñaata mouton. gars yi ñu ngi dee de nit ñaa ngi dee rek. 8 mouton fi doon boo ko yoree fii ak tabaski nit ñaa ngi dee te ñu ngi jàpp te ñu ngi jàpp ay gaal rek. jeunes yi dee moom a si gën a métti. mais est-ce que yow foogoo ni dafa am ñu xam ñooy nekk fii instant bi di tëgg ay gaal ñoo ngi dun ay mool te xamuñu géej maam da ngay gis benn gaan boo xam ne xamul luy géej mu dem tëgg benn gaal wata leb benn 10 millions wata am benn 100 millions wala 150 millions ñoom noonu la ñuy joobee moo tax boo yi dañuy dee rek dañuy ku nekk si géej gi di wundeel ba jënd soo dem tëddi. mën na nekk tey boobu business mi ngi si de mën na nekk loolu de xaw ma benn expérience mais loolu am na mën na nekk tey boobu business mi ngi ci parce que tamit boo dee benn affaire day fekk nga maîtriser ko. boo ko maîtriser sama métier mi tey dama ko maîtriser. tey soo ma joxoon leneen du ma ko mën a maîtriser ba xam ci ban cee qualifié. mën na nekk tamit loolu la tamit mais booy tamit daal li ma gis si seen dem bii. ñàkk patience dong la. waaw yaa ngi dégg nañ bañ a wori. kii la micro mu jégalal baax. nañ bañ a wori. yaa ngi dégg man li ma gën a metti mooy ay jigéen si biir gaal ay jigéenu biir si biir gaal ay liir si biir gaal jaajëf nit ñi di dee comme ça tey la seen bakkan di dee parce que xëy na c'est vrai dëkk bi metti na tar na mais dañu il faut ñu am patience maanaam il faut ñu muñ. surtout loolu il faut ñu muñ fépp la méttee. non lépp da ngay muñ. ba tey bu ñu toogee naan xool bu ko nekk naan dama bëgg dimbali sama teral sama yaay teral sama wërsëg yàlla moo koy joxe nit ki balaa ngaa dee sa wërsëg du nga ko lekk. wallaahi ala kulli aal loolu moom dëgg ñu ngi dee nag ñu ngi xool jeunes yaa ngi jeex si dëkk bi. kenn du dee bàyyi sa wërsëg. waaw kenn du dee bàyyi sa wërsëg man loolu moo ma njëkk a jaaxal man jigéen nan lay noonu ay amee ëmb mu ay 7 mois comme ma dégg barki dem bi koo xam ne dee na si gaal ëmb na am 7 mois dem si biir gaal dama yaakaar moom xanaa moom amutoon jëkkër wala tamit jëkkëram moo ko man comprendre du ma daal ñàkk kilifa la wala lan. gis naa benn histoire boo xam ne daf ma jël kaw maanaam benn gaañ la boo xam ne ni moom da doon jàppale waa sapeur di génne néew yi mais ni muy jàppale sapeur di génne néew yi waa mais dak si papaam. looy wax ni affaire bu grave waxal papa ji dee mu ni kii sama papa la. te après bi papa bi sax billaahi xanaa papa bi tàggu ko. non papa ji ñaari jabar la amoon ndekete quoi waaw bu ayee fii après day aye fee ndekete bi mu demee aye fee nag. mu jóge fee. jóge fa dem jaar si gaal yi. te ñoom dañoo yaakaar ne ma nga fële aay. waaw aye garaaw na de. affaire bu triste de. pour wàll ne Espagne am na yoo xam te ma dara jaralu ma ko. man dara jaralu du ma wax kenn nag bul dem du ma wax kenn toogal quoi. Espagne su ma doon dem tamit voie bu légal man de sama dem Espagne li ma ngay xalaatee mooy tey ji sama place ni mu demee ni yàlla sama borom dimbale ma mooy may lijjanti ma am ko xool ñëw samay affaire dem jaay ñëwaat mais pas tellement dem fa di xoos mais liggéey bi ngay liggéey yaa ngi si gis sa bopp bu baax
sant yàlla maa ngi suturlu parce que xamul dana la maa ngi suturlu parce que tamit lii problème bi mooy man saraxuma kenn ñaanuma kenn léebuma kenn problème bi ma am fajal ko sama bopp yaa ngi dégg maa ngi dimbali ay doomu aadama tamit loolu rek doy na sëkk da ngay gis ñoo xam dañu am si ñoo yaakaar man tey ji ma sama problème mooy tey ji su ma amoon tey problème tey su ma ñëwoon tey ji di ko ci benn grand be ne toog nii ne ko tey dama am problème li di ko gëm parce que tellement que dañ maa yaakaare loo xam ne ni loolu la moo tax sutura bi rek moo ci am solo daal yàlla na yàlla doole sutura mais daal xeebu ma ko métier mi daal bu ko kenn xeeb moom daal mooy lépp yàlla na yàlla doole sutura gis ngeen comme d'habitude rek métier dafa baax nit doomu aadama da nga war a am métier da nga war am métier dëkk bi lépp am na métier nan dem jàngi métier ñu am patience toog education is a key boo tamit hand work is a key waaw ñu anglais yi wax hand work mooy métier is a key tey bu ma demoon Espagne ak fu man dem métier mi ngi sama bopp bi nii déjà yaa ngi dégg su ma demee Espagne su ma demee France fu mu mën doon ci Afrique dinaa fa gis ciseau dinaa fa gis machine yaa ngi dégg dinaa fa gis ciseau dinaa fa gis machine dinaa fa gis tissu dinaa gis centimètre bu dee damay ñëw rek bokk da nga am métier voilà parce que même tey mais boo demee feneen tamit amoo métier da ngay sonal sa bopp ngay sonal waaw man daal li ma leen conseil mooy wala ñuy génn ñu am métier wala ñu am ay diplôme yoo xam ne suñu demee bu ñu ko taalalee danañ mën a am liggéey mais dem fa di sonn yenn sonn yi toog Sénégal moo gën dem di fa sonn moo gën toog bitim réew. waaw lan ngay ñaax tey gouvernement bi nga xam te ne tey xool jeunes yi ko wooteel ñu yaakaaroon sax bu toogee lépp dina sotti ñu ngi muñ mais tey la ngay ñaax tey xool gouvernement Sénégal bi tey bu bees bi. ñoom de yaakaar bi nga xam ne nii jeunes yi am na ko ci ñoom ba voté leen ah ñoom xam naa ne ñoom fàttewuñ loolu moom ñoom fàttewuñ loolu te ñu ngi si yaa ngi dégg comme fi mu toll nii ñu ngi lijjanti majorité ensemble ah dañ leen ko jox 100 pour cent xam nga lu tax xam nga lu tax kenn du jox nit bopp rocc làmmiñ yaa ngi dégg nit boo ko jàppalee boo ko gëmee bëgg ko ne ko tey ji bëgg naa la teg naa la fii bul ne ko tey ji dama lay jox lii rocc lii nañ bañ di diglu ñu naan bu ñu leen joxee ay majorité ñii dañ seen bopp nañ fi nekkal seen lii seen lii yaa ngi dégg ñoom wax yu dañ koo yàgg a dégg mais est-ce que yow yaakaar nga ni yow député yi franchement parle ñoom est-ce que amoon nañu njëriñ Sénégalais yi ni député du peuple quoi ñaataat tey ñu ngi nekk ay député nekk assemblée wa tey Sonko bu ñuy wax tas assemblée c'est bien lii bu yàgg la ko doon def léegi nag léegi askan bi nag léegi ñoom ñooy tànn ñoom ñi leen neex ñu fal leen parce que dañu wax député du peuple lañ wax en tout cas daal li may ñaan mooy député yi di ñëw prochainement na bañ a nekk genre député yi fi nekkoon naan ay man député diw la ak député lii. di saagante ay ndey doonte kurpañ génn ay nañ fi nekkal askan wi dimbale ñu ngir yàlla vraiment tamit sonn nañ trop te dañoo am patience ba agsi fii nañ dimbale ñii may leen patience bañ leen yàqal bañ leen galgal ñu dem liggéey jàppale ñu Sénégal jëm kanam parce que Sénégal bu neexee ñu ñëpp la neexal yaa ngi dégg buñ jox nit bopp di ko rocc làmb man de pare naa pour voter leen man yaa ngi dégg du ma ko nëbb du ma ko laax yaa ngi dégg parce que tamit mooy suñu njëriñ kon yow gis nañu bu ñu tegee assemblée bu gars yi demee élection affaire yi moom dina changé. waaye man am naa si yaakaar trop ñii booy yi tamit ay jeunes nañ si ñu morom. yàlla bu mu tas yaakaar. tamit te xool ñi leen yaakaar ñi doon génn di dee pour ñoom xanaa ñoo sañ ñoo gàdd àq yooyu. xalaat naa ko man sax yaakaar naa soxorewuñ noonu quoi. vraiment tamit parce que ñoom tamit dañoo dund liñ dund nii. yaa ngi dégg jaar nañ si. Diomaye comme cultivateur la comme ñun. voilà Sonko tamit gis na même chose xam nga. xam nañ ni mu demee tamit comme suñu morom nañ xam nañ li suñu morom yi dund xam nañ lépp waaw nañ patienté rek may leen temps. kon li nga gis daal gars yi nañ patienté nu ñaanu leen yàlla. man damay patienté sama fii ma nekk nii damay ñaan yàlla chaque jour yaa ngi dégg muy gën di avancer. voilà bu ma abu bi yeneen ak yeneen te yaakaar naa ko si nguur gi tamit nag. yal na yàlla moo tal lépp. waaw amiin waay. yal na yàlla moo tal yal na leen yàlla suturaal quoi lafal leen jat. amiin daanaka ñi leen di yàqal xool. nañ bàyyi daal. waaw mais opposition bi nga xam ne mu ngi fi nekk di salte tey loo leen di conseillé tey. non loolu mooy seen warugar opposition moom foofu leen fekk seen moom saaga ak xajamal rek nañ fi nekkee. te noo gisee discours yi wala Bougane moom. Bougane moom xalaatam lay wax rek. mais day kaas rek. mais xalaat Bougane dafa am problème de moom day kaas rek. non xoolal li mu war a wax rek lay wax moom opposant moom xam nga opposant moom li waree fam mooy xeex rek sànni xeer waaw du gis lu baax moom opposant moom waree fam si la nekk li Sonko doon def rek la tey Bougane di def. place bi Sonko noonu ko ne ak Diomaye tey jii moom la Bougane soxla moo tax muy def nii muy def. mais kon yow yaakaar nga ni yow Bougane dina am dara si gouvernement bi. mais quand même am naa si yaakaar de parce que tamit ñi nga xam ne moom lañ jox sens nii buñ doxalul ñi nga xam ne moom lañ war a doxal carrément ni suñ kii génnee ca ñële ñu fi yàqu parce que tamit APR bi fi nekkoon nañ leen yaakaaroon de Macky dañoo amoon ci moom yaakaar lool nag parce que après indépendance la judd
waxtu nguur moom xoolal continuité la. voilà donc Macky Sall moo fi nekkoon suñu président yàlla jël na ko fi léegi Diomaye moo fi nekk ak Sonko noonu continuer quoi. léegi nañ def li nga xam ne nii moom moo war si ñoom li nga xam ne moom lañ yaakaar si ñoom li gën ñi fi nii nekkoon di def doon def nañ def lu gën loolu ko defee moom jàmm ak salaam mais buñ ko defut dañ naan rek comme nañ essayé Sonko ni nañ essayé Bougane nañu wax rek tamit. yéen noo gisee temps yi ñu fàttaliku am na benn màggal bi fi passé maanaam gàmmu gi passé nii mu am benn sëriñ bu demoon gàmmu ji yëngal fa lu metti def fa xaw ma affaire Bercy la xaw ma ba gars yi di ko dingat waaw ndax diine bi laaj na loolu ndax diine bi parce que léegi xam nga Sénégal dañ dema mujj gi léegi ñun xamuñu ay politiciens lañu wala xamuñu ay kilifa diine nañu te kilifa diine dafa am fu mu yem am si lu muy nekk te politicien am si lu muy nekk lu mu tudd sax sëriñ boobu demoon Tivaouane doon def jàng ak ñoom Aziz Ndiaye ay ñoom Maam Ndiaye Savon Oustaz Modou Fall ñu gis mu def gàmm boo xam te ne gàmmu raas gis la quoi maanaam gàmmu sabar gàmmu tànnbéer la gàmmu loo xam te ne diine waxu ko ndax bu ñu waxee gàmm mooy li Aydul Mawlud gàmmu Muhammad gàmmu ko dañ faa waxtaanee yàlla ak yonent bi non yàlla am fa moom yente bi am fa ndax jigéen de un muurunu ña fa nekkoon xool jigéen ñi kenn muuru si te sharia nee na leen xefsu jami jawaar ji nëpp sa mboolum cër gàmm mooy li Aydul Mawlud lu fa war a am mais tagg yent bi mais léegi gàmmu day ñëw nga seen xool sëriñ bu nekk di tagg boppam di tagg ay maamam ndax xaalis nga mais ay ku njool du dugg àjjana ku gàtt yàlla moom àjjana ndax yàlla moo ñu si alxuraan alimul ghaybi wa shahadati wo yàlla moo xam lépp mais léegi nit ñi dañ dama mujj gi léegi ñoom yaakaar ne ñoo moom àjjana yaakaar ne ñoo moom safara maanaam Sénégal bokk ni mu bëri ay genre kilifa yu ñeme yàlla ñeme seen boroom mais sëriñ bi yàlla sëriñ la waaw Muhammad c'est le prophète ndax huwa xaatum nabiyina wa imam muslim ismu Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy nabi Mustafa wata ku nu sàkkare xula grâce à xu nabi war tey ele ko gàmmuñu ñuy war a tagg yent bi jàngal nit ñi mais ñuy jàngal seen bopp nit ñi ban diina la ban mon la nekk quoi doy na waar buñ ko defee xanaa dañoo juum rek de guddi yonent bi dem waxtaan fi yonent bi dong nañ fa war a def loolu daal leneen lu ñu def juumte la rek mën naa am nag leneen la waaye du doon gàmm moom ba gàmm moom juddu yonent bi nañ ci doon màggal wala man daal loolu laa yaakaar xam naa man moom suivre ma loolu mais xam naa daal bu ñu ko defee peut-être xam naa comme doomu aadama Oustaz Modou Fall moom moo def loolu bi ànd ak Pape Cheikh waaw moom mi ànd ak Pape Cheikh ba dem ba Tiwaawan nga xam te ni ku xam Tiwaawan si lislaam na leen xamee moom loolu cëram ba taxaw si tere naan ay ku ma wax lii maa tey xam nga kilifa du war du wax loolu loolu la wax de taxaw fu dëgg na jàpp jàmmuram moom daal moom gàmmu kii la defoon moom ata gàmmu kii ata gàmmu Bercy la def foofu waaw man de waroon naa ko seetaan man seetaanu ma ko non day na waat daal seetaanu ma ko mais fekkee noonu la demee moom mënoon naa waxee ne ay maatay ak yooyu noonu mënoon naa xool ne nu mu ko mën a waxee parce que tamit boo juumee rek naan damaa juum rek wala leneen la bu fekkee njuumte la dëgg la tamit moom moo jël décision def noonu tamit ñu nangul ko xalaatam rek man bàyyiwuma si xel yàlla daal xam naa ne yow ma xiyaam moom te yuuxu dina jib xool fu nga dul foogee ndax ñu war a jàngal nit ñi islam ñooy sànq nit ñi da ngay gis benn sëriñ bu toog si benn télé di tagg boppam rek tagg boppam te moom du dërëm moom day dee day feebar day puub day saw day doxat day dee mais si mais dañuy toog si télé lu leen neex wax ni ku leen neex ni kii àggina la jëm kii safara la jëm waaw jaajëf waay mais xam naa fi ñu koy daal na rek mooy la ngay tëgee sa dañee ko la xalaat ci Sénégal tamit micro bi waaw jeunes yi daal surtout la jeunesse voilà xoolal nañ bàyyi gaal yi ngir jàll ku dem bay tukki na nga jaar ci voie bu légal bi quoi parce que lii risque la rek mais c'est que booy xam tam ñu jaar si gaal yi Sénégal da ngay bëgg benn papier da ngay bëgg benn certificat rek maanaam ñu lay dawloo 4 mois. waaw mais gouvernement bi la rek. voilà xanaa loolu li amoon bu njëkk ba léegi mooy continuer. mooy continuer ba léegi man keroog rek xoolal problème mu ndox la am xoolal SDE. benn papier bu ma war a joxe 12000 xoolal am naa 2 mois di jaabante si loolu. waaw mais est-ce que loolu tamit ñoom Diomaye yëg nañ ko ak Sonko. non yëg nañ ko ndax ñu ngi si internet bi wa tey xool ko si wax lu ñaaw mu yëg ko location yi seer na. dund gi métti na. courant bi métti na de. étranger yi ñu ngi saturé dëkk bi ñu waxante dëgg quoi. wala Sénégal li fi mën a lijjanti maanaam nee noon dañuy jàpp ay sàcc yooyu ñu jàpp wala xaalis boobu. na nga ko dellu si dëkk bi nu nga ko dellu si dëkk bi. courant bi daal bu ñu ko wàññi woon moom. waaw nan wàññi courant wàññi ndox wàññi dund gi ñëpp am lu ñëpp jënd quoi ñëpp am lu ñu lekk.
mais nekkul Sonko day dem si gàll bu nekk ni ku nekk mën nga am téye lii téye lee day wàññi dund gi wàññi locataires yi wàññi transport bi location yi nit ñi nekk seen jàmm mais réew mi tar na métti na ku ko waxoo dëgg moom. non xam naa mi ngi ciy bàyyi xel na parce que jamonoy campagne moom doon na wax loolu moom waxoon na net maam bu toogee moom 3 mois dina régler situation dëkk bi ñi fi nekkoon ay cuune nañ mais comme moom mi ngi fi nag moom xanaa loolu noonu discours yooyu mi ngi ciy bàyyi xel ba léegi. waaw ñu ngi koy déglu waaw ñun nag ñoo ko fal ñu ngi koy déglu ñu ngi koy xaar quoi ñun faruñu fenn àndunoo kenn ba nekk ba amuñu sax mouvement. waaw man daal moom Sénégal laa àndal. Sénégal laa àndal suñu dëkk bi daal moom nañ am ñun amuñ fenn nañ ñu dimbale ngir yàlla defaral ñu toog liggéey. da ngay dégg loolu moo ñor leneen ñoruñu. Sénégal moo ñu ñor nañ ñu dimbale comme ci mën di doon muy Bougane nag muy Sonko muy ku mën di doon. comme fi mu toll nii li fi nekkoon baaxutoon bañ teg leen fii ñu leen nañ ñu dimbale ngir yàlla defaral suñu dëkk bi bu ko defee ñuy toog job mais gisoo benn affaire man système bi ma gis nii bu ñii di xëcc fii dëkk bi du baax mais pourquoi ñoom mënoonu nekk benn defar dëkk parce que ñëpp ay Sénégal la noonu yow mënu ma nekk Sénégal bu boppam yow ma lay xeex da nga xama benn affaire nag kenn ku nekk fii nii doo nangu kenn jiitu kenn ku nekk da ngay bëgg na maa jiitu loolu mooy problème bi mais il faut ñu jiital kenn am ci moom confiance wóolu ko defee mu doxal da ngay dégg man daal loolu laa gis quoi comme tey jii moom la jomaay la fi yàlla teg dañ ñun ñëpp nañ topp si ginnaaw jomaay jàppale ko jox ko majorité xoolal moom mu doxal bu doxalee 5 ans gisuñ luñ xam da ngay dégg ñu jox keneen waaw parce que mais tamit am naa ci ñoom yaakaar tamit de wax dëgg découragé gu ma de yàlla baax na waaw yàlla nañu yàlla suturaal daal allahumma amiin ba jeunesse bi leen fol nag franchement parler jeunesse bi ñoo xeex ba jële fii nguuru Sonko waa Macky Sall et puis may ñaan nag waa Macky Sall ak ñu nekk si ñoom ak dama leen ko ñaan ma seen gouvernement jeex na seen nguur jeex na ñii ñoo leen fal na leen bàyyi ñu doxal quoi na leen bàyyi ñu bàyyi saltel beek ruube bi foo koy daaneele comme li ma la wax nii rek da ngay dégg ñu may leen jàmm rek ñu doxal comme ñee doxal nañ 12 000 comme ñoom doxal nañ seen 12 ans manqué nañ ñoom confiance jox keneen léegi nag fi mu toll nii xoolal nañ may ñi sens ñu doxal seen 12 seen kii rek mu jeex quoi bu ñu gisul leneen loo xam ne nii luñ xam la ñu jox keneen man daal loolu laa xam quoi man daal maa xamul jox jiital nit ba pare di ko fakkasal man xawma loolu waaw man daal loolu rek laa leen conseillé daal xoolal ñu jox leen majorité assemblée ñu job quoi waaw mu am solo quoi Sénégal yi loolu lañ soxla liggéey ndax seul travail paye et puis nag ma wax benn affaire nag assemblée ni ñu ko tasee mais képp ku ñu fal assemblée boobu nga nekk nit nag boo fi nekkul ndayu nit wax ji dana dal sa kaw parce que ñun tamit danoo sonn si ay raay ak assemblée mais c'est quoi le mot de député da nga war amal njëriñ le peuple sénégalais nemmeeku peuple bi di wax si terrain di xool lu xew mais député oto député lapin député saaga nday assemblée député xeex ba kañ rang muy lu xew TV. député diw laa nañu changé Sénégalais yi rek. waaw député nekkal ñëpp rek. jaajëf nekk askan wi rek xoolal ñu xaacandoo di dóorandoo. Sénégal jëm kanam moom nañu am yàlla nañu yàlla defal jàmm. amiin tàggatoo. jaajëf tàgg naa la. lu xew TV ah. xew TV waaw. waa Wane Family. yàlla sama borom ngeen yokk rek. amiin waaw nii la rek. amiin day baax daal. jaajëf jaajëfal.